وقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثا. ñu ngi dalal suñu gan bu tedd bi nga xam ne bu màgg la ci taxawaayam ak ci doxalinam ak ci liggéey bu màgg bi muy liggéey jooyalee ko ci alquranul karim ak gaayu alquranul karim ak mbooleem bërëb boo xam ne rek dañ fay fësal alquranul karim mu fay dem di fa wone ay jëmm yoo xam ne yu ñu rafetlu lañ ci seen taxawaay ak seen bëgg ak seen jeex ci alquranul karim mu doon soldaar boo xam ne dañuy wax ne armée bu ne bu sañoon day am soldaar bu mel ni moom ci moom fi mu jëmale liggéeyam ba nga xam ne ku ko bëgg a wax sax mën nga cee lot ndax pastéefam ak pas-pasam ak njàmbaaram waaye ak bëgg li muy def ak ci anam bi mu koy wone nga xam ne lépp loo xam ne mbaax la ak teraanga ak orma day feeñ ci jëfam ak waxam ak doxalinam. kon nag ñu ngi lay dalal bu baax di la wax ne ahlan wa sahlan marhaban bika dalal fii ci système islam Iqra daara jaa ngi mu nekk daara joo xam ne comme ni nga ko gisee rek dara taxule ni jóg lu dul jàngale téere sunu borom bi di alquranul karim ak tam yare mboolem fànnu yar mboolem fànnu orma waaye tam ak xam-xam bu sell ak jëmm yoo xam ne jëmm yu sell lañ ànd ak seen njiit di El Hadji Djiby Seye mu doon nag kàddu yoo xam ne dina tis lool ndax dañoo bëgg lool ndax ku gis sa jëmm ji rek te alxuraan ñor ko waaye tam te islaam ñor ko di nga am mbégte goo xam ne pour nga fësal ko dina xaw a diis lool waaye nag li ñuy wax naan lu mënta am fa maanaam lu mënta ñàkk faw mu am kon nag sëñ bi ñu ngi lay xamal ne bëgg nañ lool di ko njëkkee suñu njiit di El Hadji Djiby Seye toftal ci Oustaz Bari ak monsieur Balde ba ci man mu gën a xeebu yi ba ci ndongo yi képp koo ci xool rek da ngay gis ci xar kanam li ñuy wax bastul wajhi mooy xar kanam bu leer buy wane mbégte ak kontante boo xam ne foo ko natt rek wees na ko kon nag di la wax dalal bu baax te it ñaanal ñu bu baax mbooleem loo xam ne ab sëriñ daara bëgg na ko ci dongoom rek nga ñaanal ñu ko suñu borom jàppandi ñu lépp ci barke alxuraan bi ñuy dajale fii di la waxit ne mbir mi de mu ngi nii ci ruq bi lañ nekk rek di nabi di góorgóorlu ci téere sunu borom bu tedd bu màgg bi nga xam ne dara farew ko kaw mu doon téere boo xam ne mbooleem luy njub ak mbaax mbooleem luy teraanga àdduna ak alaaxira mbooleem lu waay di wut
ci digganteem ak boroomam, ci digganteeg ak moroomam, waaye ci digganteeg ak àdduna bii ñu nekk ba ci barzaqullaahi ba ci yowmal qiyaam mu ngi ci biir téere bi. moo tax ñu ne fi nag di nab-nabe di góorgóorlu ànd kook ndongo yi nga xam ne ñoom ñu tedd lañ, ñu màgg lañ, ndax seen yitte ak seen yëngatu lépp ci alxuraan la. diiru ay weeri weer xooluñu lenn lu dul alxuraan ak xam-xam, te yonent bi dafa ne utlubul ilma walaw bisin, te xam-xam doon loo xam ne yonent waxaa na si al ilmu imaamu amal wal amal taabiuhu, xam-xam mooy njiit ci lépp. kon nag xam naa kàddu yi day dis lool ci man, ndax soo nekkee say biiru kilifa ak say biiru sëriñ wax bi day diis, waaye gannaaw dañu am ndigal te sëriñ bi daa wax ne laa tafal shay'an bi xayri iznin, loolu nag moo tax. waaye daal suñu mbégte ak suñu kontaante foo ko natt rek wees na foofu. xel mënta ñàkk a daj alxuraan boo jàkkaarloog jëmmam, kon dañ koy ñaanal suñ borom sàmm ko, dañ koy ñaanal suñ borom aar ko. ku am yéene ci alxuraan la, te ku xool ay yëngoom rek tegtale na ko. dañuy faral di wax ne nit ki du nim waxee waaye nim jëfee la, waaye ko xool nim jëfee boobu ak léegi te yàgg na lool. bu la yàlla dimbalee nga nekk ci alxuraan di ci góorgóorlu di ci nab-nabi am ci yéene ba yàlla dogal moom mii te jaaree ci Oustaz Seydina Aliou ak ndongoom lii di sëñ Modou Mbeng vidéo bu am solo, ndax ñi ngi waajal conférence yëf yi tasaaroo am solo lool, nit ñi am ci mbégte. boo duggee ci TikTok bi ba gis commentaire yi nga xam ne feeñ na foofa ba mu sabab sëñ Albadri gis vidéo boobu jokkoog Seydina Aliou keroog dafa am mbégte. xaaju guddi la ma woo ne ma am na loo xam ne soxla naa la. man sax maa ngi xaw a jaaxle, xam nga daara internat rek bu la nit wooyee guddi daanaka boo xefee jàmm, ma ne ko mbaa jàmm la, mu ne ma jàmm la kay jàmm la. ci lañ ñëw ñu jokkoo ci, mu ne ma sëñ Badri moo bind. bi mu njëkkee gis mbind mi ku jàmbaareel nag wax dëgg yàlla. Oustaz Moussa seede na ay seede yu rafet ci moom, te yaakaar naa ne li ñu war a wax ci moom mën naa ne xajul sax ci kàddu yi. ak mboolem ñi ñu seqal liggéey bi loolu lañ yàlla may. nit yoo xam ne bu waajur wóoloo barab bi wóolu la ba jox la xale, yéene bi ngay gis ñu koy doxal ci biir liggéey bi, mën nañ ne bu fekkoon yow yaa yoral sa bopp xale bi boo xefee li nga ciy def sax du weesu loolu, wala xëy na du ko mat. ñoom lañ yàlla booleel ci liggéey bi. jigéen ñi toppatoo barab bi di ci sonn, ñiy jàngale alxuraan, ñiy jàngale français, suñ bokk surveillant yi surveillante bi, macha allah sant yàlla loolu lañ yàlla may ci barab bi. kon bu liggéey bu ni toll ba mu sabab sa dikk ci barab bi, maanaam mbégte mi làmmiñ wi lott na ci wax ko. jamono bi may xaar nga yegsi am naa sama benn xarit Moustapha Diallo, di ngeen ko xam, moo tax dama ko wane ko sama waa ji sa yéene moom lañ yàlla defal tey, te mi ngi jaaree ci sëñ Aliou Ndour. kon jërëjëf sëñ Modou Mbeng it ñu ndokkeel ko, mën nañ ne moo fi indi sëñ Albadri. su ko defee lii moo ñu may jataay bi ne mën naa toog ndongo yi barkeelu ci alxuraan, barkeelu ci bàkku daara ji, mu nekk lu ñuy immortaliser, maanaam denc ko ba bu ëllëgee ñu mën leen koo tegal seeni télé. ngeen xam ne seenu góorgóorlu, seenu njàmbaare ci alxuraan moo ñu defal tawféex ba sëriñ bu tedd bi ñëw fekk ci barab bi. ñaan gi sëñ Arfak ñaan nag ñu ngi koy dagaan ci yow, ñaanal ñu ci barab bi, ñaanal ñu ci mbooleem foo xam ne ab dongo ma nga fa te nekk ci institut islamique Iqra, yàlla sàmm ko aar ko, mu ñëwee fi jàmm, nekkee fi jàmm ba delluwaat ci jàmm, yóbbaale xam-xam, yóbbaale alxuraan ju set wicc mokk rumbux, te nekkee fi wér-gu-yaram, nekkee fi ak sàmm ba waajur wi yaakaar ci indi fi doomam bu doom ji dellusee yàlla bu mu rëccu mukk ci àddina. na yaakaaram dooleeku, na bëgg-bëggam ci alxuraan ak daara ji dooleeku. yomb na suñu borom, yàlla mën na ko, yàlla nañ ko yàlla di defal saa su ne. ñi ngi sant ñëpp, waaw di gërëm ñëpp, yàlla nañ yàlla doolee sàmmal liggéey bi, lafal ñu cat moom sëñ Albadri, yàlla sàmm ko te aar ko ba lu mu yéenee liggéeyal alxuraan yàlla na ko yàlla jàppandal ba mu kawe njort
ci barke alquranul karim loolu lañ doon barkeeloo ci kàddu rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulilahi rabbil alamin kontaan nañ bu baax a baax di jéggalu bu baax a baax a baax xam naa ni moom sëñ ji bi ñu ngi koy ñaanal ndax xam le na ne lii ba muy tàmbali lu ndaw la woon waaye mu nekk ci rek ba tey mu toll nii kon yéene ji dëggu na ndax alxuraan moom day loo xam ne ku ci nekk te dëggal am ci yéene ju kawe tey dox rek yàlla moo la ci booleeg ñi nga ci àndal kon moom ñi ngi koy gën a soññaat ci lii bu mu yem fii li fi ak yéene ji mi ngi fii di taxaw rek nay dox rek incha allah ndax moom lii kenn mënu ko tawféexu sunu borom nga ciy àndal te tawféexu sunu borom nag ci ki muy ñëw mooy ki seetlu yéene yéen ñi yàlla def tamit ngeen koy jàppale ci liggéey bi maa ngi leen di soññ bu baax a baax ngelawaay waajur wi fi indi doomam bu demee ba koy jël si comme ni mu ko waxee sànq yàlla bu mu rëccu dara ndax kenn ku nekk ci yéen na jàpp ni moom moo war a xiirtal nit ñi ci alxuraanu karim ngir ñu gën koo soob waaye tamit kenn ku ci nekk ci yéen na jàpp ni liggéey bii muy liggéey ab yéeguwaay la ci digganteem ak boroomam ndax kenn ku ne bu jàppee ni li muy liggéey yéeguwaay la sa digganteeg sa boroom da nga ca gën a góorgóorlu même kii médecin bi bu jàppoon loolu kiy jaay jàpp loolu ki nekk ci daara ñoom ñëpp jàpp ni lii ñuy defal doomu aadama yi ab yéeguwaay la seen digganteeg seen boroom danañ ci gën a jàpp kon na ngeen jàppale xale yi bu baax a baax comme ni ngeen ko waxee jàng alxuraan ak xam-xam wala boog akub yar damay wax ni ab sëriñ daara moom jàngal dongo mokkalul alxuraan du gàcce ci moom ndax yàlla mooy may alxuraan ku ko neex waaye yorub donga ba bu defee ñu ne kii ku ko yar loolu daal moo mat a moytu lool kon bu leen yam ak gone yi ci jàngal leen rek bàyyi leen waaye na ngeen leen dimbali ci wàllum yar bi surtout ci wàllum yar bi kon daal jàng alxuraan ak yar incha allah xale yi nag yéen tamit maa ngi leen di soññ ngeen gën a góorgóorlu te gën a jàpp alxuraan mbir la moo xam ne képp ku ko jàpp doo réccu àdduna doo réccu àllaaxira te diir bi ngeen fiy def diir bu gàtt la na ngeen góorgóorlu ci jàng lu ñu leen joxit ngeen góorgóorlu ci mokkal ko te ngeen góorgóorlu ci li leen seeni sëriñ daara di wax ndax seen ndimbal rek lañ bëgg àdduna ak àllaaxira kon xam naa ne foofu laay tënkee wax ji di leen ñaanal yàlla def barke ci daara ji lépp lu ngeen xam ne sumb ngeen ko yàlla na leen ci yàlla kattanal ba ngeen yégale ko jàmm وقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا